Good afternoon guys, bonsoir les gars. Donc voilà, tey ñu ngi dellusiwaat ak yéen ak benn vidéo bés tax en anglais gars yi. Vidéo bii nii gars yi li ñu si bëgg a partage ak yéen tey gars yi mooy li ñuy tuddee contraire u benn mot, maanaam benn baat bi nga utiliser si beneen anam nga am loo si yokku rek mu jox la contraire am. Par exemple soo ne olof danaan yaru, maanaam kii dafa yaru, adjectif bi maanaam kii dafa yaru. léegi bu dee koo xam ne yaruwul da nga naan kii dafa yaradiku, maanaam yaradiku, baatu yaradiku. da nga si yokku dikku bi rek moo tax mu changé, mais ba léegi bu njëkk bi yaa ngi am yaru, fii nga am yara dikku, ba léegi am nga benn baat bi mais daa am loo si yokku rek muy dikku moo tax mu jox la contraire bi moo tax mu changé. par exemple tubaab danaan poli, maanaam ku yaru, comme nga ne kii dafa yaru, maanaam il est poli wala elle est poli. Poli mooy yaru. soo bëggee wax maanaam kii dafa yara dikku si français da nga naan impoli. fii am nga poli mooy ku yaru, fii nga am impoli mooy ku yara dikku. parce que da nga sa yokk in bi rek moo tax mu jox la contraire bi. impoli fii nga am poli, fii nga am impoli mooy ku yaru ak ku yaradiku. donc mbokki tey baat yu mel ne tey li mbokki tey partage ak yéen si vidéo bii nii, mais balaa boobu yow bi nga xam ne yaa ngi seetaan sama compte TikTok dama sa abonné maanaam nga abonné sa abonné nga partage amee daal di commenté. di la wax tamit sama suufu profil TikTok bi ngay seetaan nii am na sama logo YouTube mooy suufu numéro bi am na sama logo YouTube mooy flèche xonk boobu ngay gis. maa ngi la ñaan nga bës si logo bi rek mu yóbbu la directement sama compte YouTube nga abonné. aco ñu dem comme ni nga ko waxee sànq bu njëkk bi mooy yaru. yaru tubaab danaan poli. poli anglais naan polite. polite comme nga ni kii dafa yaru, maanaam polite mooy yaru, ku yaru. beneen bi stop mooy yaradiku. yaradiku mooy contraire bi. fee am nga yaru, fii nga am yaradiku, diku rek nga si yokku moo tax mu jox la contraire bi, yaru ak yaradiku. tubaab danaan impoli. impoli anglais danaan impolite. impolite mooy yaradiku. beneen bi stop mooy lu mën a nekk, maanaam tubaab naan possible, loo xam ne mën na nekk. lu mën a nekk mooy possible. anglais danaan possible. possible possible mooy lu mën a nekk. lu mënta nekk da nga naan impossible. impossible mooy lu mënta nekk, tubaab danaan impossible. anglais danaan impossible. impossible impossible mooy lu mënta nekk. ba léegi am nga ñaari baat yëpp, am nga fee possible am fii possible, mais daa am loo yokku fee rek muy in moo tax mu changé jox la contraire bi mooy impossible. anglais danaan impossible mooy lu mënta nekk. beneen bi stop mooy correct. olof danaan kii dafa correct, tubaab naan il est correct ou bien elle est correct. correct mooy maanaam lu jub, lu baax looy def, lu jaar yoon. léegi bu dee anglais danaan correct. correct mooy lu jaar yoon, lu jub. bu dee nag jaarul yoon tubaab danaan incorrect, maanaam jubul, jaarul yoon, incorrect. ne ko waxee en anglais da nga naan incorrect. incorrect incorrect mooy lu jaaru yoon, mooy contraire bi. gis nga fee da nga am correct mooy lu jaar yoon, fii nga am incorrect. mais bu dee anglais danaan correct, fii nga am incorrect, lu jaar yoon ak lu jaarul yoon. beneen bi stop mooy agree, maanaam mooy d'accord, comme nga ne man d'accord naa. d'accord naa da nga naan I agree, maanaam mooy loo d'accord. d'accord naa. agree mooy d'accord si loo d'accord benn mbir. anglais danaan agree. agree d'accorduma noo koy waxee si anglais mooy contraire bi, da nga naan I disagree. I disagree maanaam disagree. I disagree mooy d'accorduma. bu njëkk bi mooy I agree mooy d'accord naa. I disagree mooy d'accorduma. kon da say yokk di bi rek. di bi rek nga si yokk mu jox la disagree mooy contraire bi. beneen bi stop mooy understand. anglais danaan understand maanaam mooy comprendre, maanaam ñu wax la benn mbir nga comprendre ko. understand anglais danaan I understand mooy comprendre naa. léegi soo bëggee wax comprendre uma da ngay wax misunderstand. I misunderstand wala nga ni misunderstand. gisa ba léegi am nga ñaari baat yëpp. fee da nga am understand mooy comprendre naa, fii nga am misunderstand. da nga si yokk miss bi rek mu jox la contraire bi. mais ba léegi am nga benn baat bi muy understand.
donc misunderstand mooy comprendre ma I misunderstand mooy comprendre ma beneen bi si topp mooy believe maanaam gëm tubaab naan croire soo bëggee wax si anglais gëm naa da nga naan I believe mooy gëm naa I believe soo bëggee wax maanaam gëmuma wala gëmadi maanaam gëmadi comme ñu ne kii daa gëmadi yàlla bu njëkk bi mooy I believe mooy gëm naa gëmadi mooy anglais danaan disbelieve mooy gëmadi comme ñu ne kii daa gëmadi yàlla ba léegi benn baat bi nga utiliser muy gëm fii da nga am believe mooy gëm fii nga am disbelieve mooy gëmadi mooy contraire bi donc mbokk yi tey yi leen dugal tey partage tag yi si vidéo bii nii mu nekk ay contraire mots yu am solo bu dee leer na ngeen bind si commentaire bi leer na explication bu dee leerul ngeen bind ni leerul su ko defee ñu defaat benn vidéo gën a leeral mais balaa boobu maa ngi lay ñaan nga abonné sama compte TikTok soo abonné nga partage daal di commenter thank you guys for watching see you next same day same time bye bye bu leen fàtte abonné aussi tamit si YouTube bi mi ngi si suufu profil TikTok bi ngeen abonné foofu thank you guys see you next same day same time bye bye